Pape Malick dafa gimme rek sëñ Babacar fal ko yàlla xam na ko ku ko sopp rek mu sopp la moom daal nu jaaxle ba benn bés nu am commissaire bu bees tubaab mu ñëw di nuy si sëñ Babacar ànd ak jabar ji ñëw rek Pape Malick yenu loxo yi di jooy ca kaw ñu ni lii lan la mu ni tubaab bu ndaw bi la bëgg ñu may ko ko ah sëñ Babacar ne te booba indépendance amul tubaab ya fi nekk waaw ñooy buur di bummi waaw mu yanu loxo yi rek ni fokk ñu may ko doomu tubaab bi nit ñi ku ne di xoolante di waxante di déeyoo góor gi sax jaaxle wallaay ndeysaan ba commissaire bi ni waaye am na lu xew lan la ñu ni ko kii di jooy sa doom bi la bëgg nga may ko ko mu ni ah waaw na nigal nu sàkkante ci pexe moom daal fexe na ba bàyyi xale ba Pape Malick dem ñibbi mook jabar ja xale ba Pape Malick ñuy foo ba nelawandoo waaw ñu gàddu xale ba bu jëkk Pape Malick yëgul ñu yóbbu ko ca police ba yàlla xam na ko góor gi ni lii daal jaaxal na ma moo tax dafa daan toog bu mujj mu triste ni Pape Malick ni mu yëngoo woon ak man gimmi rekk ragal ma loolu jaaduwul ndax ki ma gën a bëgg ci àdduna laa ko tudde kon nag boobu bu ma ko def mukk ba muy perantal bu góor gi dee tukki neex ñëwewuma génn kër gi nag te foobu ma ko bu ko fabee rek téye ko ba li xale yi mu def ko tuur ndox rek mu dal di jël ndox nag wis nii ni waaw kay ni barke la nag maa ngay dem waaw bu ko defee mu jaar ci yoonu gaar ba nag kontaan waaye fekk loolu amul du génn kër gi mukk waaw sëñ Babacar Sy Pape Malick mi da ngay ree ba bëgg toskare wallaay ndeysaan waaw moom kenn du laal kenn du wax waaw moom daal kenn du ko jooyloo ci kër gi kenn du ko wax te moom doxal ma ko ba noppi ni naa ko jàngal alxuraan bés nga gis loolu ni ma jàngal ko ma di ko jàngal alxuraan léeg-léeg ma domp ko domp bu saf ni ko bu ko wax góor gi de ma ne ko bu ko wax mukk àdduna tukki benn yoon lay ndeysaan moom daal nit ku yiw ci sëriñ Babacar Sy la des wallaay ndeysaan góor gu baax te yiw bëgg woy juram rekk tabarkalla ba àgg ca foo xam ne kenn dootu ca àgg moom daal loolu kenn mësu ko gis ci àdduna